jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Dakar Live Univers Info Cinébox ak ici à Dakar comme ni ñu ko defee woon suñu kàddu ki nga xamante ni moom moo nekkoon démb inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ndax ni ki bërki démb lañ ñu fi xamaloon benn xibaar bu tiis boo xamante ni wàccoon na ci monde cinématographie rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci monde théâtral suñu sista boobu suñu sœur boobu doon wuyoo ci tuuru Halima Gadji ñu gën ko xamee ci Mariam ndax série yi nga xamante ni yi mu def bari na mais bi nga xamante ni moom lañ ci gënoon na nemmeeku moom mooy maîtresse d'un marié ba ci ñoom béti bété yi nga xamante yooyu yëpp jaar na ci rawatina tamit yeneen film yi nga xamante ne ñu ko doon def fii nga xam ne mooy Sénégal ba ci bitim réew yàlla nag moo dogal ci kawam tey dogalati ya ñu koy nangu bu baax a baax a baax di wax ni alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah ala kulli xaal ndax yàlla sañu te dogal ñu koy wax ni métti na waaye dina ko tiislu comme ni ñu ko waxee woon démb présentement ñu fii nga xamante ni moom mooy morgue hôpital bu Grand Yoff fii nga xamante ni fii la ñu war a defee levée du corps bi li nga xamante ni bi ñu fi yegg seeg léegi li ñu fi gis moom mooy nit ñi ñu commencé di ñëw benn encore une fois ñuy jaale ay mbokkam foofu sax la ñu waroon dooreewaat suñu kaddu di jaale ñi nga xamante ni ñëpp ñi nga xamante ni xamoon nañu ko di jaale képp koo xamante ni ñu ngi doon dund ak kii di Halima Gadji ndax it tey lii nga xamante ni moom la ñu ko war a defal ñu dañoo hommage bi ñun ñëpp xam nañu ni métti na lool ñàkk nit dafa métti rawatina ci ay anam yi nga xamante ne moom la demee mooy jékki-jékki rek am malaise ndax loolu la ñuy jox am information nit sax des fois dina am tawat boo xamante ni di nga dem ba dootoo am yaakaar ci moom waaye malaise bi nga xamante ni moom doo xam fi mu lay dikkee doo xam ni mu lay dikkee doo xam nan lay ñëwee tey moom moo wàcc ci kaw moom nga xamante ni moom moo nekkoon suñu sister Mariam ñu koy ñaanalaat bu baax yal na yàlla yeesal yërmandeem ci kaw yal na ko yàlla jéggal yal na ko yàlla xeree aljana bien avant tey jii sax gisoon nañu ñi nga xamante ni moom benn poste boo xamante ni defoon na ko foofu nga xamante ni moom mooy ci page am ci benn page am mu doon wax ni tey jii nga xamante ni moom moo nekk série yi nga xamante ne xale yi bëgg nañ ko ndax yooyu bëri na ci nga xamante ni fi ñu toll nii ci jamono ji xale yi jël nañu ko ku bëgg a bokk ci série bi nga xamante ne moom ñu ngi ko doon publier ci page am gisoon nañu loolu waaye defoon na benn communiqué ni bu génnee àdduna rek nañu ko julli ñaari rakkaay tinul ko ñaanal ko suñu borom yërëm ko te jéggul ko te it loolu da nga koy dagaan yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan que ni yomb na jàpp leen ba sell def ñaari rakka pour def ko hadiya kii nga xamante ni hadiya Seydina Muhammad rawatina ngeen jël yiw beeg yool bi jëbbal ko ki nga xamante ne moom moom suñu système bi war a fi bàyyeekoo tey ji ndax ñi fi ci kanam incha allah fii la ñu ko war a yóbbu fële nga xamante ne moom mooy ca cimetière Yoff wala ñu ko war a jébbalee boromam fi mu jëm nag yàlla na ko gën a fuuf ki nga xamante ne moom la jógee fi mu jëm yàlla na leer bàmmeelam yàlla na leer yàlla na sedd bàmmeelam yàlla na yaatu loolu ñaan mën na ko te it ñu ko koy ñaanal te it di ñaan yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan ku ko ci ñaanal rek ñaan googu ñun ñëpp yàlla nañ ci boolee bokk ndax lii rek la ñu ko deseel mooy que ni nit fi bàyyeekoo dinañu ko defal li nga xamante ni jullit warlu na ko moroomu jullitam moom mooy lan mooy dinañu ko sàng dinañu ko jullee waaye dinañu ko denc ci jëbbal ko borom te loolu lépp moom bi lii xibaar bi ñëwee ba tey ñu ngi ci démb demoon nañu foofu nga xamante ni moom mooy ca seen kër foofu ca Sicap Foire gisoon nañu famille bi gisoon nañu jegeñaale yi gisoon nañu ñi nga xamante ni ñoom la bokkaloon doon nekk ak ñoom liggéey ñu ci mel ni ay ñoom Adja pas mal d'actrices pas mal d'acteurs ñoom ñëpp ñu ngi woon foofu nga xamante ni moom mooy ca kër ga doon indi seen soutien ci waa kër gi doon indi seen njaal doon bokk ak waa kër gi li nga xamante ni moom lañu doon dund tey nag Asiba xam naa sax mi ngi may woo mais comme bu fekkee yaa may dégg rek ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy ci hôpital bi ci levée du corps bi fekkee di nga mën a jege si dina gën ndax ñëpp ñu ngi fi ndax dañoo jotoon sax information que ni incha allah ñoom ñi nga xam ne ñooy famille bi dañoo toxaloon datu ak liyewu levée du corps bi ci la ñu yegsee nag fii nga xamante ni moom mooy ci hôpital bi gis ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy famille bi ñoom préparé nañu ñëw fii nga xamante ni moom mooy ci hôpital bi war a def dernier hommage bi nga xamante ni war nañu ko defal suñu mbokk lii nga xamante ni moom mooy aji ndax it lii la ñu ko deseel di ñaanal encore une fois yàlla na ko yàlla yërëm yàlla yàlla yeesal yërmandeem ci kaw yàlla yàlla taxawu ko fi nga xamante ni moom la jëm yàlla ko yàlla sutura yàlla ko yàlla tabbal jannatu firdawsi mën na ko te it bu ko defee du ko wàññi dara fii àdduna la ñu nekk te it nit mënu fi jaamu yàlla loo xamante ni mën na ko yóbbu aljana waaye it yóbbu safara it loolu gën a yomb
waaye ñaan it mën na lu nekk ñaan mën na lu nekk ba moo waral gis nga ñëw nañu fii ci buntu hôpital bi ñii ñi ñu ngi ci biir yenn acteurs rek actrices yi ñoom ñëpp yi bàyyi nañu seen lépp comme démb ni ma ko waxee moom jaale nañu leen ñoom ñëpp ndax li tiis la it tamit métti na lool lu ne rek da nga koy xool ci bu doon yow lu ne rek da nga koy xool ci bu fekkee dund nga ko sa biir kër fii ñun ñi nga xamante ñun ñooy seetaan wala boog ñun ñi nga xam ne ñooy wax kenn xamul un jour viendra ñun lii dinañu ko am moom mi sax am na chance moom mi am na chance ndax lan li tax ma ni am na chance mooy am na taxawu fi am na taxawu fi ñaata jeune ñaata nit ñaata xale ñoo jaar ci géej gi des ci géej gi ba tey seen ay mbokk xamuñu ñii fan la ñu nekk xamuñu nan la ñu génne àdduna xamuñu ba xam li ñu dund xamuñu ba xam yàlla def nañu gën ci ñoom amuñu benn chance ci ni waa sang nañ leen wala sang nañ leen wala tuddee nañ wala denc nañ amuñu chance boobu kon tey moom mii nga xamante ni mooy suñu fils bi bu yàlla dogalee lii ci moom mu dem ba am lii alhamdulilah waaw ñu ay acteurs lañ bu ñu ñëwee incha allah مقامك محمود لدى الحشر تشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله waaw maa ngi leen a fay. لا إله إلا الله fii nii kay laa nekk di xalaat may mu dama war a. لا إله waaw beneen sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen a fay. tey ñu fekk la fii ci hôpital Idrissa Pouye ci morgue bi. waaw ci décès bi nga xam ne yëg nañ ko naka mardi. طبيبي قريب هل سقامي تسمع gis ni ba léegi يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما waaw جئت يوما Alioune nag dina nekk koo محمدا xamante ne dañ nekk bete bete mu nekk ku baax lu xame ko si dal xame ko si teey xame ko si yaru xame ko si nit koo xame ku maanu kon donc tey jii bon vraiment ñun am na fi espace quoi ak ñun mais xëy na tamit du ñu xëccoo ak yàlla waaw ba yàlla soxlaaye tamit bon ka soxla tamit da ngaa ñàkk waaw mais dañ kaa ñaanal tamit fa mu jëm yàlla na ko gënal fii waaw mu nekk koo xamante ne vraiment ñun waa bete bete gi yëpp vraiment naqarlu nañ ko vraiment mu nekk loo xamante ne daal vraiment tey dañu am vraiment loo xam ne daal tiis la daal tiis bu méttee métti lay am. waaw xam nga rek comme Sénégal rek comme bon xam nga ni ma ko mën a waxee mais vraiment mu ngi woon tournage ak nun vraiment mais daal ni ma ko mën a waxee daal suñu borom soxla na ko jël na ko mais daal vraiment am nañ daal lu ñu kii daal. non xam nga man moom si man bon dinañ nekkante woon di nuyante noonu xam nga aussi tamit luñ doon gisante tamit si film bi bariwul woon mais man xamoon naa ne si moom daal ku baax ku teey ku dal si loolu daal laa mën a wax que ne kii dem tey jii daal ku baax la kii dem tey vraiment suñu xolatooy daal ni ma ko mën a waxee di ko ñaanal daal yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana ñun waa bete bete yëpp bi ñu yëgee lii dañu arrêté tournage yi yaa ngi dégg jublu ci lii mu nekk loo xam ne daal tey tiis bi daal vraiment métti na trop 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 waaw noo këyit yi nag moo xaw a tàggatémbe tuuti rek mais ña ngi ci di ko lijjanti nii mais pour le moment kenn mënu laa waxagum fi mu toll nii ban heure la mais 11h bi moom c'est sûr que ne annulé nañ ko waaw.
non baax daal laa mën a wax ci moom yaru tabe vraiment mention spéciale léegi li ci des nag du ma ci mën a sori mais li ma ci mën a wax rek ku baax la woon ku yaatu ku maanu ku dal daal vraiment waaw man la Lébu artiste comédien bu Daaray Kocc bon donc mu nekk ci Bété Bété ñu tuddee ma ci Ili ma nekk ci rakku Issa Ndiaye waaw mu nekk loo xamante ne vraiment daal man bi ma ñëwee tamit Bété Bété sama xol sedd na ci ñoom tamit ñu nekk ñun ñëpp bokk ndey bokk baay ñun ñëpp daal noo bokk ndey ñoo bokk baay vraiment jërëjëf. arrêté tuuti rek. ah Ousseyn. non non. sama micro anam. gën a fës Souleymane moom la ñëpp xam parce que mooy nom d'acteur bi nga xamante ni moo tax nit ñi xam na alors yéen ñaar ngeen bokk li nga xamante ni moom mooy métier bi tey bi nga yëgee xibaar bi ban sentiment boobu ndax doonoon lu bettee waaw doon na mbette lu métti la ci képp koo xamante ni du ma wax ne acteur kese nga mais sénégalais nga parce que Halima Gadji ñu bëri tey bu ñu demee bay intéressé wu ci cinéma bay toog di ko seetaan te mu nekk loo xamante ni moo ko lancé ba taxoon xamoon nañ ko de di taxoon nit ñi gën ko xam mu maîtresse d'un homme marié nit ñi daan ci concentré wu mu joué woon ci lu extraordinaire gën ko lancé nag ba yóbbu ko sur le plan international muy représenté Sénégal fu ne moi je pense que ne loolu c'était une fierté la sag la képp kuy yëngatu ci milieu cinéma tey am nga lu la naqari ah man de sama bopp laay wax personnellement miinu ma ko woon miinante wuñu woon mais daan naa ko gis ci maison de production bi daan naa ko gis ci tournage bi aussi même bu fekkee amoonu chance ñu jouer benn affaire man ak moom talent moom foo ko natt moom weesu na loolu moom yéen ñi teew fi yëpp xam ngeen ko ak ñëpp ñi ko daan seetaan et comme j'ai dit tout au début Sénégal yëpp am lu leen bett am lu leen naqari mënuñu ci dara nag mbiru suñu borom la yàlla moom mooy def bu la soxlaa moom amul benn tiers wala seconde buñ ciy xaar déedéet da ngay dem soo motalee demam nag bett nañu parce que ñun yëguñu feebar yëguñu dara et man ak sama morom yu bëri aussi tamit ci yéen ñii lañ ko yëgee da ngay dugg sa téléphone défilé gis ko bon bi ma ko gisee suma grand frère déggati Alima mun naa wax doomam la woon parce que daan nañ waxtaan ñoom ñaar lu bëri ci laa ko envoyé message ne ko ndax gis nga lii mu ne ma kan moo la wax lii ma ne ko ah ci internet bi laa ko gisee bon ma def capture site yu bëri yónnee ko mu ne ma nekkoon yow li ngay wax dëgg la ma ne ko ah c'est grand mu ne ma guddi gi nar na yàgg ci man ma ne ko ci ñëpp ñu ngi leen di masawu nag di masawu képp koo xamante ne sénégalais nga di ko ñaanal fii mu jëm gënal ko fii nga xamante ni fii la jóge yàlla na suuf sedd ci kawam yàlla na ko yàlla xare ay jëm ñu ngi leen di masawu. mais grand Jules bala ñu la bàyyi est-ce que bu ñu jàpp ni elle a été un peu mal compris ci ay positions yi nga xamante ni mu ngi ko doon jël ñu benn ñaareel aussi est-ce que amoon na assez d'assistance boo xamante ni waroon na ko am surtout à l'égard des acteurs en fait. waaw mais xam nga man li ma wax léegi miinu ma ko woon. daaw ma ko fréquenté tournage rek lañ daan daje mosuma am chance tourner ak moom Sénégal nag ñoom dañu bëgg ay affaire u ndéeri yu bëgg ay wax yoo xamante ni moom vraiment da lay attardel quoi moi je pense que ni nit su nekkee ci yenn situation yi assistance la soxla jàppale mais pas di jël lu bonam di ko publier wax pour lan ay vues est-ce que loolu nekk vues yi nga cee am xaalis boobu sa poche lay dugg mais est-ce que yow li nga koy yàqal xam nga nu mu toll
doo ko xam de non waxuma yéen presse bi rek ah Ouais. Sénégal yëpp laay wax loolu lañ xewal léegi dañu bëgg médiocrité te nit dafa am ne xam foo xamante ni su fi tollee assistance la soxla ndimbal bi du dem filmer ko du dem di ko laaj wala du dem di ko enregistrer déedéet da nga koy oo ci rup bu jaree nga xeex ak moom sax pour encourager ko pour dimbali ko ci loolu te ak jóge na fi am na loo xamante ni daan nañ ko teg ci kawam ñenn ñi dañ daan teg ci kawam lu baax ñenn ñi dañ daan baax maandu man bu ngeen ma woowul woon pour ma ñëw fii tey mën naa ñëw fi ba dem du ma wax ak kenn dama nekk ci milieu bi moo tax ngeen xëcc ma ñëw mais dama jëloon décision ne du ma wax mais mënoo ko yéen kenn mu leen échappé parce que noo def ñu gis ci couleur rouge ku le ne noom da ngay wax te soo waxee ak kenn bi nga wax ak ñi ci def yëpp mais bon man mu ngi noonu daal am nañ naqar bon je sais pas sérieusement man comme dama ñëw comme koo xamante ni dama ko gunge si rek damay toog rek ba ñu ne ma ak ma topp ci bon peut-être xëy na su ngeen gisee ay membres de sa famille ou ñoo xamante ni jege woon nañ ko ñoom dinañ leen ci mën a wax dara. D'accord. Merci beaucoup. jërë ngeen jëf. نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع مباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به قوت روحي عنده القلب يخشع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عكفت على باب النبي محمد ومن رام دري فهو أجدى وأنفع بمكة بالمصاع بخيف ومشعر ضياء رسول الله للطرف يلمع بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي به أتمتع محمد عبد الله أحمد عاقبا بحب الإمام الهاشمي أتشبع عليك أمين الله ناصر حامدا بشير نذير ماحي الكفر أربع مكي ويا مأمون حبي ومركزي فما في سوى هذه البرية أتمع أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى فصلني بحبل لا يرى يتقطع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله
عليك صلاة الله ثم السلام فإن فؤادي عندك الدهر أجمع. waxtaan ak moom sax kon nag kooku am na yegg tolluwaay bu mu toll foo xam ni am na mag ñoo xam ni sa toll bu ñu noonu kon nag dañ koy ñaanal yal na bu ko cat jiitu ci biir bàmmeelam yal na ko yonent bi teeru ci barke bi moom. alors mu nekkoon koo xamante ne ràññee nañ ko ci milieu culturel Sénégal mu nekkoon artiste on peut dire international alors ban jàngat nga def ci milieu bi nga xamante ne nekkoon na fa peut-être critiques yi bëri na nit ñi ñu ngi wax que dafa amoon ay problème xel et tout. waaw non xam nga nit moom mën nga am problème xel ci nit ñi waaye mën ngaa nite ca yàlla moom nag yàlla du ko jàppale woon macha allah muy jigéen joo xam ni xëy na nite na ca yàlla te wax dëgg yàlla li mu dund xëy na bëriwul alhamdulilah sant yàlla. waaye jëf na fi jëf yoo xam ne ñu fi dund téeméer at sa jëfuñu ko fi bàyyi na fi message yoo xam ne képp ku ko déglu rek macha allah fépp foo bëgg a toll wala foo bëgg a yegg rek da nga fay yegg kon daal dañ koy ñaanal rek yàlla yërëm ko xare ko àjjana ci barke Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jërëjëf ñëpp dégg na interview yoo xam ni def na ko mu naan yàlla mooy xaritam day woo yàlla sa si kaa di waxtaan ak moom kon kooku am na tolluwaay woo xam ni macha allah dañ koy ñaanal rek cat bañ ko jiitu ci bàmmeelam di ñaan njaboot bi mu fi bàyyi tamit yàlla teg leen loxo doom bi mu fi bàyyi tamit yàlla sàmm ko te aar ko waaw parce que nekk na jigéen joo xam ni liggéey na fi loo xam ni wax dëgg yàlla nit dund na ba dee am téeméer at sa liggéeyu ko fi muy ay waxam wax yu am sens di jigéen daal joo xam ni daal macha allah kon nag ñu koy jaal Sénégal bi yëpp di ko jaar artistes yëpp waaw ñëw teew nag rek pour gunge ko ci këram yi nga xam ne mooy kër gu mujj waaw ñun daal suñu xol daal dafa tooy daal am na dafa tooy. mais loolu ci mën a jàngatee parce que bon sa mbokk artiste la Sénégal malheureusement dañuy protéger suñuy acteurs yi ak artistes yi dañuy bàyyi ba nga dem ñu gën def ay témoignages ay photos yooyu. waaw bëri na si nag parce que moo tax ma ni foog ñu defar jikko yi. waaw nañ defar jikko yi di waxante lu baax di defante lu baax parce que àddina jeex na. àddina bi jeex na tey booy seet tey armée la boo fa demee suul rek ngay gis te ñun toll na woon nañu at yoo xam ni boo gisee néew tey bala nga koo gis rek dina yàgg kon nag moo lay wan ne rek changer jot na waxante lu baax jot na nañu bàyyi TikTok bi ñuy dugg di yàqante di defante lu bon di siiwalante kenn yàkkamte lu sa morom défaut boo ko gisal pour mën ko weer te nag yàlla moom wax dëgg yàlla bis boo suturalee doomu aadama rek da lay suturaal kon nag Alima nekk na daal jigéen joo xam ni ni ñu ko waxee woon rek sànq jigéen ju baax la woon jigéen joo xam ni waxam pour nga capturer waxam day jafe parce que waxu mag lay wax parce que fi muy waxee dafa sori muy jigéen joo xam ne daal man daal li ma ci mën a tax mooy nitu yàlla la woon waaw nitu yàlla la woon ñëw na làqu na ba dem rek loolu ndax tey bisam bii ku ko gis àddina bépp ko jooy waaw te loolu yombul 36 ans la dund waaye mel na ni ku dund téeméeri at ndax baaxam ak conseil yi nga xam ne ngay conseil doomu aadama yi ak yee gi nga xam ne ñu koy yee doomu aadama muy théâtre muy lépp képp ku ko déglu rek wax dëgg yàlla njëriñ nga si jële kon nag yàlla na ko yàlla xare àjjana ci barke yonent bi te am nañ ci yaakaar bu baax a baax yàlla njëriñ voilà jërëjëf kontaan naa ko wax nag moom di yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge fuuf parce que Alima xale bu ndaw bi am 2 ans sax Alima bégal na ko xale biy jàng wax di jàng dox jàng toogaay Alima bégal na ko bégal sénégalais yi maanaam moom ci biiram ci maanaam niñ ko mën a waxee xolam a ngi lekku mais mu ngi sage mu ngi dëggu mu ngi dëgër mu ngi liggéeyam bi ko yàlla sant mu nekk missionnaire man Alima dama ko jàppe missionnaire nag su dee liggéey comme lim ñu jàngal moom parce que Alima bàyyi na fi jàngat bu mag xaw ma ndax xam nañ ko wala xamuñu ko mais Alima jàngal nañu bàyyi ñu fi na ci ñëpp bàyyi loolu xel ci jàngat nag bi nga xam ne moom la fi Alima bàyyi ñun ñi fi des ñoo ci war a xool lan moo ci maanaam suñu ndimbal parce que xel du jariñ dara lu dul xalaat may jaale nag ay mbokkam di jaare ay frèram di jaare ñëpp dugg ba ci biir tubaarikàlla waa bete jox ko Cheikhou
mi nga xamante ni sama rakk lay denc muy Sadia Seck génn foofu jox ko ticket parce que yàlla dogal na ñaar ñooñu laa fa amal relation ñuy ay samay nit ñi di samay mbokk mais Alima ñu ngi koy jaal monde entier te ku gis li fi xew dina xam ne li des ñun ci suñu dund internet bii ñu tiim lii ma tiim lii may waxee wallahi lazim moo yàq àddina bi lii moo tooñ Alima moo ko naqaral moo ko indil problème moo indil keneen ak keneen problème parce que ñun dañu ciy liggéey mais am na ci ñoo xamante ni lii tax ñuy tooñ doomu aadama ci lii mooy bëgg ci am visibilité am ci tubaarikàlla ay point ne tappoteel ma te wallahi al azim képp ku ci tappoteel lu neexul yàlla wala nga naqaral ci as góor jullit ba mu dem boo demee yomal xiyaam benn point buñ la ci may di nga ko leeral ak sa boroom kooku moom biti la fanaan Alima nag liggéey na liggéey bu rafet bi judd na judd bu rafet bi màgg bu rafet bi tekki bu rafet bi dem bu rafet bi ndax li tax ma fier ci moom Alima am na lu ko yàlla may wala jigéen ju sell la wala am na baatin parce que yàlla mayul kenn muy dem nga wax ko ne dans quelques jours nangam ak nangam ci man nangam ak nangam wax boppam bàyyi fii ay message yoo xamante ni ñi nekk ci TikTok bi tey tooñ nañ ci xool yàlla ñi ci nekk di xuloo ak waxante lu ñaaw nañu xool ci lii fi Alima tëdd ñu di ko defar fas yéene koo yóbbu ci këru dëgg bi mu war a dem wallahi sadda Allah mu xippee àjjana ndax Alima tooñu kenn waxul kenn lu ñaaw ñooñu nañu tiit nañu ragal nañu tudd yàlla nañu baalonte xàq nañu seet beneen métier bu dul métier bii yàqante parce que nag bu ñëpp yemee cër am ñu ko gedd boo nee lii moo yàq yëf yi mais am na ci ñoo xam ne mosuñu ci wax benn baat bu ñaaw te jamais de la vie ñu wax ci lu ñaaw te ay mbokk lañu ay xarit lañu ay doomu ndey lañu waaye nag ñun ñëpp ay sénégalais lañu ni ma ko waxee woon sànq ci ñoom Fadel dafa am benn baat slogan bu sénégalais yi di wax sénégalais baaxul nañ ko bàyyi yaa ngi xas sa bopp te yëgoo ko parce que boo nee sénégalais baaxul ci sa bopp nga njëkkee doo ko généraliser neel ci nit ñu ñuul ñi ñun am na ci ñoo xamante ni baaxunu mais boo xasee xas ñëpp te bu ñëpp yemee encore une fois am ñu gédd seen cër en tout cas daal bu fekkee ne jànguñu ci àddina continuer di yuuxu ci lii bu dee ragaluñ ci yàlla bu dee demuñu ci changé ci baalante ci àq ngalla ñoom te yàlla gëmut nelawul ku mës a ñam dund di nga nam dee kullu nafsin saayixatul mawtu lañ wax Alima jot na wàllam tey ëllëg ak si biir ñu baree kan la après Alima kan la maa ngi baalu xaq bu fekkee wax ji dafa am dara loo xam ne trouble na wala ma am kenn ku ma offensé maa ngi koy baalu di ko jéggalu mais ñun ñi ay porteuses de voix amuñu droit wax erreur ñun amuñu droit yàq ñun amuñu droit wax lu ñaaw waaye ñun bu fekkee ñooy yàqante ana koy defar société bi bu fekkee ñun ñooy wax ju ñaaw kan mooy defarati mais ñun la nit ñi bëgg ñun la nit ñi di déglu à travers de 7TV ñu di fa xool Ngoy Caali di ko fa déglu keneen noonu gis naa fi waa Feeling Dakar may nuyu Cheikh bu baax Cheikh tubaarikàlla sama doom la ju baax ju nekk Feeling Dakar bëgg ma tubaarikàlla macha allah maa ngi koy ziar bu baax mais su fekkee ñun ñoo yàq kan mooy defarati léegi nag li ci des mooy yàlla daf ñoo bërëgal ne comme moom moomatunu kon moom yilifatunu kon yàlla bindatuñu ñun ñoo bind suñu bopp ñoo moom suñu bopp nanu def lu ñu neex Alima day am na ndam Alima am na ndam du wax lu ñaaw du def lu ñaaw delloo si leen seen xel ci yàlla te wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te tuubalante te jéggalante te baalonte ñu ngi ciy wut alal waaye alal jaa ngi doon posen di ñu sànq te yëguñu ko jërë ngeen jëf. macha allah taxaw bi mat na
jullit bu nekk ñaan na yàlla am lii nga xamante ne moom la am ndax it sax mën nañu ko wax mooy ñaata nombre de jeunes ñaata nombre de xale yoo xamante ni def nañu ci géej gi amuñu possibilité xam seeni corps fan la ñu nekk amuñu possibilité gis ni ñoom ñii kat nii la ñu génnee àdduna waaye kii nga xamante ne moom mooy suñu sister di Marème Dial moom alhamdulilah la ñuy wax ndax taxawu bi nga xamante ni jullit war na ko am moom gëm nañ ni tollewu ci lenn ndax booba tey ñu ngi ci taxawu bi ba nii fii ak ay simili yu ndaw incha allah war nañu génn fii ci morgue hôpital bi war ko jëgmal fële nga xamante moom mooy ca cimetière Yoff acteurs yi nag def nañu taxawu bu am solo ndax bi xibaar bi wàccee ba tey ñoom nangu nañu dogal bi waaye bàyyi nañu seen lépp ñëw fii pour def dernier hommage bi nga xamante ni ñoom ñu ngi ko doon dund ak seeni sister ndax ñoom ñoo daan bokk tournage yi ñoom ñoo daan bokk émission yi wala bokk ñoom ñoo daan bokk liggéey bi nga xamante ni moom la ñu nekk donc ginnaaw bi ñu leen jaalee waatee encore une fois ndax defoon nañu ko waxoon nañu ko ndax dafa fekk ni tàgge boo gis rek am na ni jàppal diw te it tàgge bi ñoom ñi nga xam ne ñooy acteurs rek actrices yi di nga ci dégg ñi jàppal diw duñ ci lim nag mais gis nañu ñëpp waaw bu ñu libee duñu jum waaye boobaa dana dul matal gis ngeen corbillard bi lañu jàkkaar lool ndax liñ koy defal moom mooy dernier hommage yi waaw ñi nga xamante ni dinañu mën a jël parole wax seen diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Marème Dial lan lañ mës a dund ak moom lan maa ngi seetaan benn vidéo boo xamante ni ñu ngi ko doon wax nee na suñu milieu bi dafa doy waar dëgg la ndax nit ñi dinañ la gis ci télé bi yaakaaree la que yaa ngi lu ne yaa ngi àdduna li ci biir et pourtant sax rek ngay demee mais gis nga loolu lépp muy firnde que ni moom ñu ngi doon bàyyi xel lii ndax lii mooy dëgg waaw dernier hommage bi mooy dëgg tey moom mii nga xamante ni moom mooy Marème Dial moom bu amul woon relation boobu ak gëm-gëm boobu xamoon ne ni fii lay mujj lii du ko ci fekk waaye tey fii nga xamante ne moom lañu ko nar a ñaanalee waaw waxoon na ko defoon na benn post ne maa ngi sàkku ñaan ni bés bu ma fi dëddoo na ma ñëpp defal ñaari rakka ñaanal ma suñu borom yërëm ma te jéggal ma loolu nit dañ koy dagaan nag ci ñëpp yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan yéen ñi nga xamante ni yéenay déglu mooy ko ci yàlla mën a rek mooy ko na jàpp ba sell def ñaari rakka ñaanal yool beeg yiw bi yàlla jotali ko suñu siste bii nga xamante ni moom la ñu war a waajal fii ci hôpital bi war ko jébal boromam ndax dafa nekk loo xamante ni tey moom la suba kan la kenn xamul man la kenn xamul kii la kenn xamul kële la waaye moom waajaloon na boppam xam ni lii du ci mucc waaw dafa fekk kay comme ni ñu koy waxee rek ku nekk am nga bés boo xamante ni mu ngi lay xaar te bés boobu li la ci génnee mooy la nga teeloon ko waajal bés boobu nga teeloon préparé xam ni bés bii dina ñëw ndax dëgg la duñu sax wax métti waaye dañu koy tiislu ndax yàlla du dogal ñuy wax ni métti nañu waaye dinañu ko tiislu tey bu nga xoolee depuis sànq acteurs ak actrices ñu ngi ñëw waaye ku ci gis mu ngi triste koo ci gis mu ngi kanam goo xamante ni da ngay xam ni kii am na loo xamante ni marqué na ko loolu nag dafay firnde que ni aji dem ji amoon na relation ñu koy jaalewaat frère am bi nga xamante ne moom mooy di Kader ndax it démb dem nañu ca kër ga gis nañu ko ñu ngi doon sax jéem a dëgërloo waaw mi ngi jéem a doon def nekk ci organisation bi préparation bi nga xamante ni tey système moom la ñu koy defal waaw doon jéem a dalal nit ñi mais da ngay xam ni ndeysaan yàlla rek a mën kon ah Elzo si moom mooy génn noonu gis nga pas mal d'acteurs ndax gis nañu ñëpp ñi nga xamante ni xamee nañu leen gis nañu ñëpp ñi nga xamante ni xam nañu leen xam nga muy firnde que ni kii di Alima macha allah ñun xamuñu ba xam dinañ am lii ñun xamuñu ba xam dinañ am lii donte ñaan nañu yàlla am lii waaye moom am na taxawu bi moom am na lépp loo xamante ni jullit bu fi génnee àdduna ñaan na yàlla am suñu borom ñaan na yàlla am lu mel nii. kon lii nga xamante ni moom mooy taxaw bi yàlla bu mu yem fii mooy lan mooy acteurs yi actrices yi dañ leen ci woowaat ci ni lépp loo xamante ni buñ ko defee duñu fàtte seen système bi nañ ci sax mooy lan mooy nañu koy ñaanal nañu koy rendre ay hommage nañuy dem ca këram nañuy dem di seeti yaayam nañuy dem uuf ki nga xamante moom la fi bàyyi di doomam ndax ñu ngi ñuy wax ni doom ji du woon sax mag ndax ku judd 2010 ak léegi xam ni du woon mag kon loolu métti na moom it ñu koy encouragé bu baax a baax suñu système boobu di ko wax ni dëgg la ñàkk yaay métti na ñàkk nit dafa métti rawatina mu doon yaay ndax yaay moom fi mu mën a féete doom moom rek moo ko xam sànq ñu ngi taxaw ngay dégg yuuxu yi nga xamante ni ñu ngi ci biir loolu rek dafay am loo xamante ni nit ki da koy yëg ci xolam
ndax koo xamante ni li leen daan séparé mooy guddi jot mu dugg sa néeg nga dugg néegam yéen a doon bokk añ yéen a doon bokk reer yéen a doon bokk liggéey yéen a doon ànd yéen a doon waxtaan ak moom ni nga xamante ni noonu lañ yëgee xibaaru que dem na mooy malaise la malaise mooy signifié que ni kon journée boobu mi ngi woon ci jàmm waaw defal na boppam lépp amul woon tawat boo xamante ni mi ngi ko doon sooxaale bu nit ñi yëgoon amul woon tawat boo xamante ni yaakaaroon nañ ni kii bu ko yóbboo dinañ ne dafa noppalu déedéet gisuñu woon tawat boobu woon ci moom te it yëguñu ko woon bette na torop waaye nag yàlla moom mooy dogalee ni mel ndax comme ni ma ko waxee bëri na ci ay nit yoo xamante ne ba tey kenn xamul fu ñu nekk bëri na ci ay nit yoo xam ne bi ñu demee ba tey seen ay mbokk sëngéem nañ ñii yaakaar nañu ñi des nañu fi ñu demoon ñii kenn xamul fu ñu nekk mais gis nga nit ñi ñi ngi gën a ñëw nit ñi ñi ngi gën a ñëw ñuy encouragé waat te aussi di jaale waat way juram bu jigéen ndax moom mi ngi fi yaayam bu jigéen yaayam ñu ngi koy masawu bu baax di ko wax ni yàlla na ko yàlla may xolum yàlla na ko yàlla taxaw fu ko doomam taxaw woon yàlla mun na ko taxaw fu ko raw te it yàlla mun na ko ndax ñaan moom mun na lu nekk gis nga acteurs yi ba tey ñoom ñëpp ku nekk mu ngi ñëw démb yéen a ngi gis témoignage yi nga xamante ni ñu ngi ko doon jël ku wax rek da ngay wax lu rafet ku wax rek da ngay wax mbaax ku wax rek da ngay wax ni kii nga xamante ni moom moo di Mariam macha allah nit la woon boo xamante ni am woon sens interdit fenn sens interdit boobu nga xamante ni nag njàkkoon na ko ci ñëpp yàlla na ko fa yàlla gën a teg mooy lan mooy yoon bi nga xamante ni foofu la war a tëy te foofu la war a tëdd tey am melam yàlla na leer naññ yàlla na yaatu waaye it yàlla na seddu këy loolu lépp mën na nekk ci buñ koy di ñaanal comme lii moo nekk première image yi nga xamante ni gis nañu ko fii bi ñu fi yegsee actrice ak ay artistes ñëw nañ parce que moom boo xoolee tey musiciens yi ñu bëree seen clip dañ ko doon invité lu ci mel ni Canabasse lu ci mel ni Carlo D ñoom ñëpp dañ ko doon invité seen clip parce que yàlla moo ko moyen fasaa boobu noonu am na ku ko wax léegi foog naa Dj Bouba moo ko wax nit bu ko yàlla mayee dara nangul ko soo ko nanguloo rek doo sonn waaye Sénégal duñ nangul jàmbaar Sénégal boo dee rek la ñu xam sa jàmbaar lan moo tax loolu Fadel soxorante dong la waaye yàlla kuy bind bàyyi laaj la lay aar yàlla nañu yàlla gën a sàmm allahumma amiin yàlla aar na ko yàlla musal kàddu yooyu moom la bako suñu confrère di wax muy kàddu yu rafet bi kàddu yu am solo yoo xam ne soo ko déggee xam ne ku la yar mooy wax bàyyi xel population bi waaye bis bii du jaas te Corbia bi xam man a pako sama rab dafa ragal sama rab moo ñu gis naa loolu man ñeme ko dandee sax ko dand gis naa loolu géwal ñemewul dee géwal li mu xam mooy lekk yàpp ak wax lu baax géwal li la xam waaye Fadel tey ku gis lii man xoolal paa bi dawal Corbillard bi mu ñëwee paa bi nijaay la ci duudu ñëw na ne léegi ki nga xam ne mooy néew bi génn ma ne ko paa bi nag daa ñëw di ma may ndox ma ne ko papa maruma te fekk ma rek may rek waaw parce que tey fu affaire yi toll la quoi fu affaire yi toll la moo tax fi affaire yi toll la ñu ngi ko téye damay caméra waale moo tax Fadel loolu la maa léegi ndeysaan gis nga xam nga Fadel lii waaw xam nga Fadel lii day firnde ne àdduna baax rek a am solo xam nga kii nii gis na la nga tey jii da lay seetaan di am mbégte si yow moo tax ñun dafa am lu ñu war a taxawee ci société bi di wax lu baax di def lu baax mais aussi tamit di xool li baax ñu koy wax di ko wane waaye bu ñu gis ayibu nit ñi rek di ko fësal loolu amul njëriñ gis nga métier bi métier bu noble la tey ki nekk États-Unis ki nekk Fongolemi si ñun lay seetaanee pour xam lan moo xew ci bésu Alima Gadj bii nii te Alima lii rek moo ko dese tey mooy ñu gunge ko ci këram gu mujj te këram gu mujj gi ñu koy yóbbu nii tey image yi nii day des ndax YouTube la fa dugg dootu fa génnaat xanaa nga supprimer ko tey ku namu Alima Gadj dina dem seetaan loolu ba tax tamit lépp loo waroon a def wala loo xam ne dëngate la di nga xoolaat sa diggante ak yàlla suñu borom nga xam ne lii kat duma ko def ndax amaana lii moo tax tey nag Fadel yow bi nga xam ne suñu doyen nga suñu mag nga te yaa ngi njëkk ci mbir yi am nga loo ci jàng yow tamit en tant que borom kër en tant que père de famille. mooy kër yi daal kenn ku nekk wax lu baax. lu ñaaw nga denc. Alima mi ngi jëm ci titre foncier. dëgg la yaa titre foncier yi ñu am ci biir dëkk aw dëkk. du titre foncier. dëgg la de ndax titre foncier bee mu jëm. du fay courant. du fay ndox. du fay impôt. kenn du ko jël facture. te moo ko monté bokk ko. dëgg la beneen titre foncier boo fi am nag. di nga fay courant. di nga fay ndox. di nga charge gaz. mais fee dëkk la boo xam ne mooy titre foncier bi wóor. na ni bàyyi xel titre foncier bi. titre foncier bi wóor bi. bis dana ñëw. ñëpp ñu génn ci titre foncier yi. dem ci titre foncier bi nga xam ne moom mooy bu baax. mooy bu baax bi te yàlla na yéex. booba nag kenn du ko jaas. yaag sa borom la de yàlla na yéex jëf ma fay seede. parce que nit a ngi yàq nit te wallahi ka mi yàqu ma ko fuuf nit a ngi waxal nit lu ñaaw te ka mi waxal nit lu ñaaw kooku gën. fuuf
nañuy bàyyi seede ñun matuñu seede yàlla moo mat seede yàlla moo ñu bind xam li ci xol yi nit melul ni mu waxee ni mu jëfee la mel suñu bilaa dina wax ne nit bu waxee jàppal bu jëfee jàppal dëgg la bu joxee jàppal su jëfee nga door a gëm dëgg la te bis bii dafa jar bàyyi xel effectivement di ci lancer un appel tam ci ñu nekk tam ci milieu art surtout nañuy xam ne yàlla moo bind te yamalewul dëgg la kenn ku nekk ak li la suñu borom dëgg la yàlla moo naan Paco mi maa ko bind tel jour dinaa ko may nangam ak nangam dina fekk ci milieu bi muy liggéey mu jëccee ñëw am ci loo xam ne ñi ci def pendant 30 ans duñ ko am duñ ko am yàlla la effectivement bu fekkee nag amoo boobu gëm-gëm amoo imaan boobu pour nga am salu si dafay yomb dëgg la te milieu art da nga ciy dégg détails yoo xam ne des fois da nga naan est ce que sax art dana ko jar dana ko jar soxorante ñaanante yàqalante diw du dem lu tax diw mujj fee ñëw ñu koy tudd dëgg la yëpp yàlla dëgg la te dama naan ki mën du soxor déedéet ki mën du soxor ki mën du bëri coow ki mën du bëri coow kon na ni nangu dogal suñu bopp xam ne yàlla mooy kii dogal yàlla mooy bind Paco ne ko Paco maa ko bind bilaay kenn mënu koo tere am lii dëgg la yàlla du la bind ci fukki fan rek la juróomi fan dëgg la yàlla kenn ku nekk sa wërsëg dëgg la il faut que ñu nangu loolu dëgg la dëgg la yàlla mooy kii dogal dëgg la Fadel man li ma jàng tey fii mooy corvéard bi nekk ci porte bi dugg ci li nga xam ne mooy ci morgue bu CTO di Idrissa Pouye tey nit bu doon wax ak nit ñi nekk ci biir nit ñi moom la ñu jël takk ko ba mu dëgër defar ko ba mu baax teg ko ci corvéard bi nar ko yóbbu ci këram gu mujj mënul wax mu ngay dem donte dina dégg nit ñi di def di jëf waaye moom du mën a wax ak nit ñi tey lan moo ko fi dese mooy ñu ñaanal ko te tey naam lii la xamoon moo tax mu ne defal leen ma am na Paco dafa mel ni am na ñu discuté noonu waaw am peut-être waaw ñu ngi takk ay masque taxaw ci actuellement pour Alima képp kuy wax ci ñoom ngay wax waaw lan lay wax waaw sori noonu ko waaye li ci mënti am na leen ko toppal yor na benn enveloppe mu ngi yor benn enveloppe yooyu ci yooyu lay kii wala tey li nga xam ne moo nekk certificat de décès beeg yooyu noonu ñu génne ko waaye nañu jàpp rek ne ki nga xam ne mooy Alima ñu ngi koy waaj a defal li nga xam ne moo nekk jullee wala levée de corps li ma ci gën a jaaxal mooy faatulahi daal bay dégg ci biir wax naa la ko léegi kon loolu ba te bu yàlla yërmande yàlla dëgg la benn baat bu laay laay laa ba rek mën naa texe Alima ak ñoom fay fekk mu ngi noonu ndax yàlla yërmande mu ngi noonu mu ngi noonu kon nit ñi daal bu ñuy jugé yàlla moo mat juge mbir mi suñu diggante ñun jaami la waaye du suñu diggante ak yàlla ndax yàlla suñu borom tey moom boo ko tooñee sax boo ko baaloo mu baalu la mais ñun suñu biir ak suñu diggante ak nawle ñun dañuy tooñante suñu biir amaana man sax Fadel def naa loo xam ne xaw ma ko voilà maa nga toog jàpp voilà bilaay te baal naa la te yow yolloo ma àq mais tey Sénégal yow da ngay def benn liggéey sonn ci dem ci ay kilomètres ñëw dugal ko am ñu ngi taxawee ca wàllaa ba di la xas di la saaga xoolal kii ñun ñun bégalee Sénégalais yi mais tey la soog a la sa ñenn ci Sénégalais yi xam ban njëriñ la amoon ci réew mi. Paco dafa am ñoo xam ne bëgguñu ko baax. déedéet bëgguñu ko jóg déedéet kooku nag da nga leen di bàyyi. te ñaan yàlla musal la ci ñoom. allahumma amiin. yàlla moom bi ñu ko yemale. bu réew yëpp yemoon am na gedd seen cër. dëgg la mën na bokk. déedéet yàlla moom bi ñu ko yemale. déedéet mais daal baati laa illallah waay war naa tax ñu gën a bàyyi xel ni bis bi du jaax ci kenn. dëgg la boo xam ne. boo ko leblewul di nga ko fayee. kon nañuy bàyyi xel bis bi. loolu am na solo bi taxaw bii mu taxaw. xam naa bu ñu jógee fii rek direct armée la leen a jëm ñu ngi noonu di génn ngir wutali fee nga xam ne moom moo di armeel ya muy armeel yu CTO yi Malick xaaral ma jéem a jege waaw naa fi mën a am ñenn ñi ñu noonu di génn Malick ñi ñaa ngi pour xéewal ñi ñaa ngi bu di bu baa ngi noonu di daw ndeysaan mbooloo maa nga di dikk nit ñaa ngi noonu dikk xarit dëkkandoo am di jàmm ñëpp a ngi génn xarit dëkkandoo am di jàmm ñëpp a ngi génn di ñëw ndeysaan daanaka jóob bu dem ci kër Malick jëlama kooku Malick mi ngi tuur xewal xam naa day mbokk mu jege ndeysaan mi ngi noonu tuur xewal noonu di tuur xewal waaw
waaw sama cameraman bi moo tax doom fu mu yéeg oto laa sama cameraman bee tax doom fu mu yéeg. ndeysaan ñu ngi noonu ndeysaan mbokk xarit dëkkandoo ndeysaan mais gis naa fi ki nga xam ne moom mooy gendarmerie Malick ndeysaan mbokk yaa ngi génn par benn ay sant yàlla rek te xam ne bis bi du jaas Alima nit ku baax la nit ku bari ay valeurs yàlla na ko yàlla yërëm te yàlla xaare ko àjjana te yàlla yeesal remine ci kawam bis bi daal nga doon mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi ñëpp a ngi fi waaye sant yàlla rek sant yàlla Malick gis nga ko noonu koor bi yaa bi des pour mu génn bareetul nga bis bi gis nga ko noonu mbokk yi génn nañu xarit yi génn nañu am di jàmm yi génn nañu gis nga ko noonu Corbillard bi génnagul waaye li des pour mu génn bareetul li des pour mu génn bareetul li des pour mu génn bareetul mbokk yi xarit di kilifa yi dëkkandoo yi ñëpp ngi génn di ñaan bis bi nag Malick day bis bu diis boo xam ne bis bu metti la ndax fii ngay tàggatoo moom fii la ñuy tàggatoo moom ñoom ñëpp dem jébal ko boromam moo lay wax ni bis bi tàggatoo bu metti la boo xam ne dafa metti waaye sant yàlla rek sant yàlla non gën nekk ngi ñaan ndeysaan mais nag sant yàlla ndax lii mu am yombul te wax dëgg yàlla du ñëpp ko mën a am kon dañuy bàyyi xel bis bi ne kenn ku nekk def jàngat ci bis bi Alima xale la daan dund di dem ak dikk am ay activité am ay projet tey fii la dundam yam ñi ni bàyyi xel bis bi bu dund gi neex ban fàtte doon a war a dee bu dund gi neex ban fàtte ni bis bi du ñëw te nit ñi xamuñu kañ la ñu bëri jàpp nañ dañuy dund ba am téeméeraat te am na ñoo xam du am sax ñaar fukki at am ñoo xam du am ñeent fukki at am ñoo xam du am juróom fukki at kenn ku nekk fi la suñu borom di jëlee kon loo wér lu la yàlla may ak wér bul jàpp ni wér gi day continuer bul jàpp ni dund gi day continuer nit génn na àdduna sax te dara dalu ko nit feebar na te mën te war ta dem il faut que ñu bàyyi xel bis bi te xam ne yàlla moom mooy kuy dogalee noonu nañuy bàyyi xel bis bi nañuy bàyyi xel bis bi nañuy bàyyi xel bis bi dañ koy bàyyi xel ndax yàlla mooy dogal te xam naa ay bokk lan ay ñu ko jegee wala ñu ngi noonu di tuur xewal ndeysaan kenn ku nekk ñu ngi la kottu ñu tuur xewal muy lu metti loo xam ne bis bi dafa jaar baaxal tey nag bis la boo xam ne tàggatoo la ndax day bu metti boo xam ne tey la ñuy mujjee tàggatoo ak moom mu jëm ci këru dëggam gis nga ñi nga gis xam naa ne ay bokk yi Corbillard ba ngay génn Malick Corbillard ba taal na si rajo ba nga yuux allahu akbar bi leen di génn commune de Grand Yoff la à 108 TR ñu noonu moo koy yóbbu mbokk xarit isaan ñu ngi noonu ci biir ñu ngi jëm ca këram bu dëgg këram bu mujj la jëm ñu ngi noonu Malick gis nga noonu Malick gis nga ko noonu Malick gis nga noonu bokk xarit dëkkandoo ñëpp ñu ngi noonu bokk xarit dëkkandoo ñu ngi noonu takk ndeysaan di tuur xéwal waaw adduna dafa xat ñun ñëpp ay famille la c'est la famille metti na waaye sant rek waaw metti na waaye sant rek Malick soo mënoon a jege ji tuuti muy lu metti loo xam ne tey jii bu ko defee ñenn ñi bu mën a am seen réaction naam metti na wax loo leen dana xaw a jafe waaye ñu jéem rek te xam ne yàlla mooy kuy dogal tey yàlla na ko yàlla yërëm massa ñu ngi noonu kenn ku nekk tuur xéewal waaye sant yàlla te nu ñaan daal bis bi te xam ne bis la boo xam ne du jaas ci ku yàlla bind bis la boo xam ne képp ku nekk di nga ci jël sa wàll waaw ku baax ki maa ngi lay nuyu di la masaw di la ziar noo tudd médecin ci hôpital bi dafa mel ni lu mel nii
bariwul li nga ko faral di gis levée de corps mel ni tey ñëpp di turandoo xéewal ci xale bu dem. li yàlla dogal rek la yàlla dogal doomu aadamam la kon nañ ko nangu suñu borom rek jërëjëf. d'accord médecin la ci biir doon fi liggéey mais dafa am émotion ba mu jàpp ko te bariwul loolu lu muy dal benn médecin bariwul lu muy dal boo xam ne tey jii waaye boo demee taxaw nit ñaa ngi génn nit ñaa ngi génn nit ñaa ngi génn xarit dëkkandoo soppe ñi mu doon ànd di liggéeyandoo ak ñoom tey kenn ku nekk ci bari ñu génn waaye sant yàlla sànq image maa ngi ko gis naa ko ñi mu doon liggéey dool ñu ci bari gis nañ leen fi ci biir ñu ci bari waaye li ci des nag mooy que ni daal di ñaan rek fi nii ñaan dong la soxla ñaan la soxla parce que ñaan dong loo ko mën a jëriñ mais nañu bàyyi xel bis bi te xam ne daal ku yàlla bind di nga am bis bi ku yàlla bind di nga am bis bi dañ ko ñaanal yàlla te ñu éviter tam ci ñeen tàllal ñenn ñi micro bi il faut que ñu xool ñenn ñi tàllal micro du rek ku ñu dama bëgg a wax rek ñu ne la waxal ndax nit yaa ngi koy tàllal micro su waxee luy taal dëkk bi yow yaa taal dëkk bi il faut que ñuy bàyyi xel loolu micro dafa sensible te du am na ci yu mel nii yoo xam ne ñu ba dañ ciy raaxaloo pour ñëw di wax te xamuñ sax li ñuy wax il faut que ñu bàyyi xeet ñi ñuy jox micro ak ñi ñu koy tàllal micro dafa doy waar man de toujours loolu laa leen di wax danañ xool ñi ñuy tàllal micro ak ñi ñuy laaj am na ñoo xam ne dañ leen a war a fay pour nu wax mais am ñoo xam ne dañ leen a war a fay pour nu noppi dañ leen war a fay pour nu noppi buñ naree waxaat sax ñu dajale xuddi sa xaalis fayaat la ñu noppi parce que bu ñu waxee luy taal dëkk bi la ñuy wax ak luy taal am réew il faut que ñu bàyyi xel yooyu nit ñaa ngi génn nag di génn par benn di génn par benn parce que actuellement ñu ngi xaarandi ndax ku ne xam ne ni parce que moo tax ñu ne la képp ku nekk ci kaw suuf war nga xalaat sa bés di waajal sa bopp te bañ dee bett la ndax dee bu ñëw du tàggoo kon nag yow waajalal sa bopp ndax ñeent fukki guddi yi nga xam ne bu ne kët ñëw sa côté bu boobaa di nga xam ne lépp dëgg la balaa càng nag defaral tey jii sa digganteeg nit ñi sa digganteeg suñu borom après la mais sa digganteeg nit ñi fii nga koy defaree li nga war a jaamu yàlla nga jaamu ko yàlla Fadel nit ñi nañu maandu si nit ñi nañu defante lu jëf lu baax nit ñi nañu waxante lu baax lu ma mënta comprendre mooy nit su dee ñu bëgg a taxaw di wax ju rafet ci nit kooku noonu nañ ko def balaa moo dee Fadel dafa baax waxal ay baaxu Fadel léegi nii Fadel mu ngi doon def social di dimbale nit ñi lan moo tax mënoo ko wax léegi mais nga xaar ba après nga koy soog a wax amatul njëriñ médecin après la mort nañ ko ñaanal ñu ngi doon taxawal ko pour jullee ko yàlla na ko yàlla yërëm yàlla xaare ko àjjana maa ngi nuyu internet yi ñuy bàyyi xel à travers Dakar Buzz nga xam ne wax dëgg yàlla ñoom it ci ëpp ñu ngi ci diaspora bi di ko jàll tam waa Côte d'Ivoire waa Abidjan waaw ñoom ñàkk nañ aussi ndax Alima li ma naan international loon boo xam ne di nga demee Abidjan Côte d'Ivoire ko da nga naan fa la dëkk nga dem Paris nga ni fa la dëkk loolu lépp ci yàlla mayoon ko ci li mu doon liggéey mu nan ko macha allah nit nag moom du weesu bisam nit du weesu bisam te wax dëgg yàlla ñi ngi koy jaal le monde entier waaye di ko jaal képp koo xam ne rek tey yaa ngi nekk Mbrodi ñu ngi leen koy jaal aussi ak Yvonne Prod parce que waaw liggéey bu am solo la Mbrodi doon na marié bi mu def li nga xam ne moo nekk Mbrodi moo tax sénégalais yu bëri di ko doon bàyyi xel mais ñu siiwee yàgg na waaye foofu la ko ñu bëri gën a ràññee ndax maîtresse d'un homme marié dafa ñëwoon di wujjog jigéen nit ñi xam ko fa muy jouer rôle boo xam ne elle était tellement naturelle ci li muy def mu jóge ci loolu ñëw Yvonne Prod gis ngeen bete xeexu waasoo maanaam sama doom du ma ko may géwal sama doom du ma ko may géwal jàngalekat la ñëw tudd fa dëggeen boo xoolee sax terme bi nga xam ne frère bi Amadou ci théâtre bi nañ koy toogee naan ko dëggeen tu dëggeen pas di ko tooñ da ko doon wax chaque jour tey sama sœur bi ñoom ñaar nuñu meloon da nga naan sax ñaar ñi est-ce que ñoo bokk ndey baay pour wala la acteur Alima Gadji yàlla mën na ko sax jaaree fii taxal ko suñu borom sax da koy texel ndax bëggal bi doon bëggal doomu aadama yi yàlla wax na li mu wax ci loolu bëggal doomu aadama yi yow si samay ñooñ nga bokk kon tey moom mi doon bëggal doomu aadama yi kon yool bi ko yàlla nar a fay tey amaana mën nañ wax ne dañ ko ñaanal sax mu fay ko ñoom fay fekk li tax mu am solo mooy tey ñàkkul ku tëdd ci lalu hôpital amee métti bu metti yam ci vidéo Alima mu def benn série am lum la ci am loo ci yëg ba sa métti di wàññeeku loolu tey jaamu yàlla la parce que tey jaamu yàlla dafa bëri ay façon ñam na ko stressé wu jaaxle tey seetaan Alima rek am lu mu ko chargé waat yooyu itam dafa jar di bàyyi xel ñii ay missionnaire la dana ñëw ci àdduna
pour rien que pour lu mu liggéey pour suturloo seen njaboot mais dina ñëw aussi itam pour dimbali doomu aadama yi Alima bëggal na ay doomu aadama ba taay bëggal na doomu aadama yi yéena ba ay nit ba taay Alima corrigé na ay nit ku ba nekkoon ci àdduna ñu def ay erreur nga seetaan Alima am loo ci bàyyi am loo ci jàngee li koy firnde Fadel mooy li nga xam ne moo nekk boutique am boobu ndeysaan di doon waajal ay mbiram tey xoolal ku dee bàyyi fi projet waaye déggal kaddu yi nga xam ne moom la ñuy seede ci moom kon def lu baax rek am solo kaddu yooyu du génn lu dul moo baax moo yiw moo nangoo sonn kaddu yaa ngi noonu donte mën noo yegg foofu pour mën ko le dégtal waaye kaddu yi weesuwul moo baax ñi ngi doon nag rang sàppe si ginnaaw sàppe si nag dañ ko daal di yóbbu nag ci këram ci mucc waaye encore fois ñi ngi ñaanal bépp néew bu tëdd ci armeelu Yoof yàlla na la yàlla yërëm yàlla na yàlla yaatal sa bàmmeel yàlla na la yàlla xaare àjjana yàlla na yàlla yeesa rimale sa kaw ndax tëraay la bu yàgg boo xam ni xamuñu kañ la jëm ilal abat te kenn du ci jaas kon yàlla na la yàlla yërëm leen yàlla xarit àjjana ndax armée lu Yoff yi ku fi amul mbokk am nga fi xarit mbaa ndijaay mbaa papa mbaa maam mbaa dëkkandoo boo xam ne tey jii mi ngi ci yow kilifa yaa ngi wàcc noonu ñenn ñi di daw di ministre Amadou Ba ngi noonu waaw Amadou Ba day ñëw de la culture day ñëw aussi def na ci benn message bu am solo et puis njabootam sax moo génn àdduna kenn ka Alima ci njabootam la bokk dafa bokkoon ci jàmbaaru culture tey wax naa la ko la culture sénégalaise dañoo perdre ponkal cinéma théâtre dañoo perdre ponkal tey Amadou Ba il faut mu ñëw représenter si parce que tey ki génn àdduna liggéeyal na état xeexal na état kenn ku nekk ca la nga ne moom nga mën a xeexalee sa gox fa nga dëkk sa réew tey nag moo tax ñoom tamit dañuy ñëw bokk ak naqar bi ak ay mbokkam lii rek la de Fadel mi ngi nii de ñun ñëpp bés dina ñëw ñu am ko yàlla na yéex ñu jël rang bi tegale ko ba mu baax jiital ñu teg ñu suñu kanam duñ mën a wax duñ mën a def ñu ñuy def ay kàddu seede si ñun waaye tamit duñu dugal suñu kër gu mujj kon Fadel li nga wax léegi la rek nit loolu liggéeyul doo ko fa fekk te dañuy waxante lu baax ñu jëfante lu baax surtout Malick buy taxawaalu sa yoon nekk ci maandu ci Malick moom Malick loolu mooy adduna yàlla na yàlla sàmm te yàlla dëgëral sàppe saa ngi noonu allahuma bu fi waay wax rek yàlla na ko fekk fa mu jëm ñaan gu waay yëkkati yàlla na ko yàlla nangu yàlla na yàlla jéggal ko yàlla yàlla yaatal bàmmeelam yàlla na yàlla dëgëral aw làmmiñam ba liñ koy laaj mën koo tontu waaye du ma encore une fois di ñaanal ñëw yi tëdd ci biir Yoof yàlla na yàlla yërëm leen yàlla na yàlla xaare leen àjjana yàlla na yàlla yaatal seen bàmmeel teraay bi yàgg na xamoo ñu tëdd nun fi tëddee xamoo ci lu nu nekk te dañ daan dox di wax am ay projet am ay activité teg ay projet te yàlla ñëw ak dogalam ñëw tëdd fii teraay boo xam ne xamuñu kañ lay jeex xamuñu fan la jëm na leen gu mucc te ñoom it ñu ne ci milieu suñ ci jógee ñu am luñ ci tiire am luñ ci jàngaat ndax dañ naan nit ki bu waarawul dootul waarooti ku daan dox di wax daan dox ay activité tey mu ñëw tëdd teraay boo xam ne lu mu def da nga ko defal loolu ku mu waarul dara dootu la waar jarul waaraate yii fi la waaraate yam Alima xale la amoon ay activité amoon ay projet teg ko yàlla ne ko nangam lii muy man mi yow kenn ku nekk jarul sax imam bi jël micro bi naan xaalal yàlla xaalal rasulullaah déedéet jaratu ko lii mooy waaraate maam bi ku mu waarul dara ay xaala mun laa waar parce que lii ku daan dox di dox ko dikk tey mu tëdd tëraay boo xam lu mu def tey yàgg di nga tëdd mais loolu bu la waarul jarul ñu lay waar waaraate moom yàqul ay yàq ay wax la di gërëm tam ki nga xam ne mooy monsieur le ministre ci déplacement bii mu def lu jaadu la parce que kenn ci njabootam moom moo dëddu te kër bu fa kenn génne àdduna danaan ana borom kër ga te actuellement ci wàllu culture moom mooy ci seen kilifa kon kenn ci njabootam bu dëddoo mu daw dikk assister ko def na li ko war yàlla na ko yàlla fay jéego yi te yàlla sàmm ko te yàlla yërëm ko Alima daal ñaan daal lañu ko desel nañu ko ñaanal ndax jullit nag ñaan mooy ngànnaayam nan ko ñaanal daal yàlla yërëm ko yàlla xaari ko jot te yàlla dëgëral aw làmmiñam ba li ko malaaka di laaj mu mën koo tontu ndax loolu mooy li koy dimbali yàlla bu mu dajeeg mbugalu bàmmeel yàlla yeetal yërmande ci kaw. toog ci plateau yu mag yi xoolal bu doon wax da ngay am mbégte pour toog seetaan ko tellement elle était tellement adorable ci waxam ci jëfam mais aussi tamit nekkoon nit ku simple man j'ai eu la chance ñu dajee Liberté 6 de voix benn jamono mu ànd ak ndeysaan doomam bi danga kafak nit ñi di foo loolu moo lay woon ne àdduna amul solo Fadel doomam boobu jaru ko fi balaa yi jaru ko fi li am solo mooy na nit bi rafetal ci diggante nit ndax nit ak nit ñoo mën a développé nit ak nit ñoo mën a waxante lu baax nit ak nit sax ñoo mën a développé àjjana kon lan mooy problème bi li ma yàq ko ñun suñu diggante ak suñu borom du problème
yërmande suñu borom yaatu na yaatu boo xam ne mën nañ koo tooñ jégal ko mais ñun suñu biir ñooy amante problème li may wax ci Paco li may wax ci nangam yooyu mooy li ñuy lëjal mooy li ñuy sonal moo tax nañuy bàyyi xel yooyu ni lu waay wax di nga ko waxaat te àdduna amul solo te yàggul dund àdduna li muy yàggat di yàggat dund doomu aadama gën a yàgg am na ñu génnoon àdduna ba tey àdduna ngi dox te ñooñu dem nañ te dootuñu dikkaat ki ni sang ba mu set ñu sang suul xamoo lu mu nekkee xamoo lu ci lu mu ne mais kooku war na laa yéem ba looy waxati nga xam ko ah yàlla nañ yàlla jéggal yàlla nañ yàlla jéggal yàlla nañ yàlla jéggal te yàlla xaaral ñu àjjana ah ndeysaan yàlla nañ yàlla jéggal yàlla xaare ko àjjana te yàlla musal nu te musal nu yàlla na yàlla defal nu njéggal daal te yàlla bi nga xam ne moom mooy muccal yàlla muccal nu yàlla na yàlla sàmm te ànd vraiment métti na métti waaye boo xam ne bis bi nag ku ko dul xalaat lu neex defal mais du jaas yàlla na yàlla sàmm te yàlla suturaal nu te yàlla xaar ñu ngi xaaral yi daal li nga xam ne moom mooy di buñ jullee ba kàddu yi jib noonu rek dañ koy daal di jébbal boromam tey am na ci ñoo xam ne pour wax ñëw ngir dégtal ko internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy xaar te Alima daal leen bégal tey ki nekk ba Fongolé bi munta muusa ko waane ba bu ko internet bi wanul li xew ci fii Sénégal mënu ko xam il faut que nit ñi wan ko ko ñi koy wan nag mooy ñun ñi Fadel li ngay wax ni dafa am solo xam nga tey ñun ñu bëri dañuy jaawale ñun suñu métier li ñuy def ni métier noble la te passion la ci ñun juste dañoo ñëw pour jël li nga xam ne moo nekk li fi xew ñu jox ko ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel rawatina ñi nga xam ne ñoo bëgg Alima Gadji te amuñu pour mën a ñëw fekkee bésu tey naam tey am na kuy seetaan ma nga teg si jaatam teg kurusam wala si nga xam ne mooy nekk diineem di ko ñaanal kon li ñuy def ni c'est juste pour baaxee ko ñi nga xam ne ñoo nekk suñu internet dëgg la nag foo dem am na ñuy defar am na ñuy yàq waaye ñun de duñ ay yàq Fadel du yàq te lu baax li moo tax ay nit di la woo pour ne la Fadel kaa ñu def lii kon ñun lu baax rek moo ñu tax a jot tey jii yow it la même chose Paco doo wax lu ñaaw te doo ko def parce que dañ laa yar xam nga li ci ne li nga nàmp moom ngay gàll li nga nekkee sa biir kër moom ngay génnee ci communication waxoo ci lu ñaaw defoo ci lu ñaaw tey icône nga ci icône du dara lul wax lu baax def lu baax ci loolu rek lan la xam dëgg la Fadel mooy li nga wax rek moo tax nañu rafalantante di wax lu baax di defante lu baax waaye ba tey kàddu seede yi mu ngi jib ndax kenn ku ne bëgg na wax ci ki dem ndax ay dem gi moo toll noonu boo xoolee depuis si suba ba tey nit ñaa ngi wax il est 15h52 naam boo deful naam kon 16h lañ ko nar a jëmbal boromam mu ànd ak tàkkusaan bi kon tey mën nañ ne Alima Gadji kat wéetal na ay mbokkam waaye wéetal na ay fantam waaye ña nga xam ne moom la bokkoon ca série boobu di Bété Bété ñooñu tey nan lañ nar a taxawee ndax Bété Bété moom dafa amoon rôle bu particulier kan moo nar a jël place boobu ndax dina am c'est ça le problème question bi foofu la ndax dina am ndax rôle bi mu doon joué dafa nekkoon loo xam ne mën nañ ne danoon animé série bi mais en même temps ñi nga xam ne la doon bokkoon ci série bi dana doon motiver pour ñu jouer c'est le cas de Tické Laobé boo seetaan da nga xam ne ki nga xam ne moo nekk Alima Gadji dafa doon wax loo ci série boobu da si ki nga xam ne mooy Amadou mi nga xam ne frère la woon ci série bi kon da lay wan ne tey jii nii am na ku dem am na vide boo xam ne fan lañ koy remplacer mooy problème bi moo tax tey xam naa ku gis waa Evenprod gis Ibou Gaye am na lu ko métti lool ndax boo gisee waa Evenprod boobu ba tey ñu ngi ciy def communiqué de même comme Marodi te ñoom ñëpp aussi tamit ñu ngi génn seen i page di def ay témoignage ci moom ndax xam nañ ne ñàkk nañ ku sori ci ñoom mais ñàkk nañ koo xam ne dañ leen servir ci lu bëree bëri moo tax fa de lu waay nekk na la ci nit ràññee te de lu baax la nit ñi ràññee ndax bés boo demee ñu mën cee def ab seede mën cee wax lu baax moom tey sénégalais lenn rek lañ ko mën a seetal rek mooy ku baax la woon social la woon daan bégal nit ñi la doon bégal nit ñi la ndax da nga doon gis yenn saa yi mu taal live am di kaf di ree te fii am na ñoo xam ne am nañ tur mais jamais ñu taal seen live foofu wala kaf ak ree nit ñi mais foog na ni bu ñu ko defee sax après peut-être dara day xaw parce que dañoo ragal léegi réew mi moo toll foofu noonu ndax da ngay ñëw pour bégal nit ñi wax nit ñi am ni taxaw fee la saxaar mais moom à chaque fois dafa amoon benn courage benn gëm-gëm benn dignité bu nekkoon ci moom buy wax sax da nga koy gis ci moom te lépp loo xam ne jotoon na ko dal day ñëw exposé ko waxtaan ko Sénégalais yi su ko defee mu mën a am solution tey nag yàlla na ko boo amee fanweeri at ak juróom-benn kat sa mission fii lay jeexee ba sangam dinaa jël sa ruuxam tàqali ko sa jëmm ji yóbbu la bar sax kon nag dañ koy ñaanal yàlla. Malick bu ñu paree noonu ci la Soso wàcc otom noonu di ñëw Soso ngi noonu di ñëw Malick xam naa dafa ñëw en retard moom aussi mais jullee nañ ba pare bay ñi ñaa ngi noonu di dem nag pour jël ko jébbal ko boromam ginnaaw jullee gi ba pare
mbokk xarit dëkkandoo waaw Amadou Ba ministre de la culture ñu ngi ci délégation bi waaw gaare oto bi ànd ak mbooloo bi dox dugg ci biir parce que wane ne tey un simplicité boo xam tey wane ne tey lii lépp ay pàggu yi fa àdduna fi lañ koy bàyyi waaw moo tax mu ngi noonu ànd ak ñoom di dox ci noonu soso gi noonu moom it ndeysaan moom it xaw naa moo si nekkoon jëkk noonu waaw ñu noonu tey ñoom moom it tombé moo nekkoon waaw ci moom moo nekkoon jëkkëram ci série Bété Bété ñu ko noonu mbooloo maa ngi noonu ñoom ñëpp gis tudd baatu laa ilaaha illallaah ngir jëm dugg nag ci biir armée yi ngir def li nga xam ne nag moom mooy denc bi buñ ko dencee pare nag daal di mën a delluwaat ca kër ga nag ñaanal ko yàlla bi daanaka mission man na maa la ñëwal ni ñu ngi noonu mbooloo maa ngi noonu di dugg ci armée li mbooloo maa ngoogu di dugg ci biir cimetière yi nanu ko ñaanal yàlla te yàlla yaatal bàmmeelam te nu bàyyi xel mi ngi jëm nag ci titre foncier bi wóor titre foncier bi dëgg mooy bii nit ñaa ngi xëccoo yi kër xëccoo yi terrain waaye bii mooy bu baax bi ndax bii doo fay courant doo fay ndox te doo fay impôt na ko ñëpp ñaanal defal ko fekkee li xalaas ak ñaar yóbbante ko buñ fàtte tam ñaanal ñi fi fekk si te nu bàyyi xel bis bi te xam ne ku yàlla bind di nga jaar ci bis bi allah kulli haal yàlla nañu fekk ci lu baax ni waxante yu baax yi di denc yu ñaaw àdduna yàggul te lu àdduna di yàggat dunduk doomu aadama gën a yàggati nit kenn dëkku fi mi ngi dem à fleur de l'âge à 36 ans xale la dundul dara waaye sunu borom mooy dogale noonu nit dund na fi téeméeri at te lii moom am ko ku ñëw tey ca morgue hôpital bu Sétéo xam ni recevoir na gan gu ne waaye tey recevoir woon na gan goo xam ne tey jii yaakaar naa ni yëg na ko ci mbooloo mu bari ci ay kilifa ay nit ñu baax gis naa fa ñoo xam tey jii Malick bu la waxoon ñi ngi bàyyi xel Alima danga naan liggéey bu mu fi liggéey vraiment mu continuer di law. Le Sénégal est très fier de cette belle âme qui vient de partir et l'Afrique est très fière mun nga koo mesurer depuis bu mu génnee àdduna man mii di directeur de la cinématographie woo nañ ma fu nekk parce que nit ñi mënuñoo gëm ni lii moo xew woo nañ ma fu nekk est-ce que li ñuy dégg nii information yi lii moo am waaw ma ne ko lii moo am parce que wax naa ak Kader son frère donc union de prière pour Alima loolu laa amoon vraiment lu ma bëgg a wax tey ci situation bi ñu nekk. Merci doyen. Merci. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع أيا نفس أدركت الأماني فهذه
مرابع خير الناس والنور يسطع فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وما بال هذا الشوق والشمل جاء bëgguma sori Màkka laa jóge te damay wax li nga xam ne sama digganteeg sama borom loolu laa ciy gën di sóor dañ bàyyi yàq góor yi daal métti na pour ñu yàq as góor yi surtout ñu bëggante te xam ne lii àdduna jeex na ba pare nañ wàññi lu nekk daal 7 mètres per carré rek moo ñuy topp tey ku ñëw ci baas bi xool ni mu mel nga xam ne dañ arrêté daal sénégalais yi nañ bàyyi yàqante yi suñu moromante yi wax loo xam ne nit bu tëddee du nelaw wax loo xam ne yaa ngi koy gaañ di jugé nit koo xamul rek di jugé di wax li nga xam ne tey xamoo benn aliment wala xamoo benn yaaxar yi nga wax ci moom wax boo xam ne da nga koy gaañ mu tëddee du nelaw mu koy xalaat tout le temps kon donc dañuy wax sénégalais yi nañ bàyyi yàq gor yi nga bàyyi ba nit dee nag ngay wax ci moom loo xam ne naan ak a baaxoon fekk mësu nga ko wax boo xam ne frappé na ko xam nga ki nga dajal ci appayage nga naan ko dof bi ndax dof dina dawal oto soo ko waxee góor du ko fàtte mu ko si àdduna loolu góor dina dof dina dawal oto nit du wax loolu ci àdduna c'est trop nit di nga ko rey te doo yëg ne rey nga ko moytu leen yàqante bi yu bari dafa metti daal ci nit ñi nañ arrêté. ku baax wax dëgg yàlla daje nañ tournage Marodi et tout mu nekk nit koo xamante ne je pense bien que boo ko xamul mënoo koo juger adduna bi nag balaa ñu lay mën a témoigner lu rafet foog nga dëddu chaque jour dama koy wax ci sama communication aimons-nous vivants ci bi ñuy dund la ñu war a bëggante parfois tamit nit ki day soxla ku koy déglu day soxla ku koy delloosi mais dañoo toll jamono joo xamante ne ni tant que yàquñu la rek duñu am plaisir dañ lay topp ba nga sës di la wax ay mots yoo xamante ne mën na la rey intérieurement am na ñu bëri ñoo xamante ne dañuy reetaan mais bégguñu ils sont morts intérieurement parce que seen entourage d'abord ñoo leen njëkk a jugé sa entourage moo lay xamal dara après génne ko jox ko nit ñi ñu tasaare ko parce que yaakaar naa ne ñi fi nekk ñëpp tey balaa ñoo jot ci dara c'est parce que dañ leen ko yónnee wala dañ leen ko informé te ki la jege bu la yàqee dañ naan dëgg la tey ku ñëw fii di nga xam ne star amul jouekatu théâtre amul waykat amul dara amul yàlla rek moom mooy borom kun mooy star moom moo nga xamante ne tey mooy dogal dara léegi mu am dañu war a bëggante milieu bi dafa nekk loo xamante ni dafa graaw bu ñu bàyyi ba nit ki dëddu ñuy doog a ñëw di témoigner tolloon na stade boo xamante ne kenn génnul kenn waxul amaana sax yow ñi la jege ñooy dugg ci commentaire yi di gonfler li nga xamante ne nii moom moo la dal dafa dof dafa nangam dafa sàngam boo deewee ñu ne pourtant nit ku baax la woon lu tax dañ non neex a deewee la ba pare dañ lay juger te duñ la xam Marème Dial sax laay xalima nekkoon nit koo xamante ne ku pieuse waxtu julli du ko raw da nga di daje tournage mu nekk nit ku simple ku baax nit ku adorable li kii di wax léegi yaay xari kenn du jàmbat xiif ci kanamam boo nee damaa xiif lépp lu muy def dalay jàpp kot la dem jëndi ko ñëw jox la ko jaboot nag talul tukki te tala dee yaakaar naa ne boo génnee àdduna sa mbokk rek ñooy ñàkk ak ñi nga xamante ne mooy ñi nga jur sa njaboot duñu mun lu dul ñaanal ko yàlla yërëm ko xare ko jannatul firdawsi li mu waxoon Sénégal rek laay ñëwaat nee na génn naa ci Sénégal mais Sénégal moo génnul ci man dañ lay topp ba nga sës man dama jógee voyage ñëw ci guddi gi instant bi ma ñëwee laa dugg Kasak benn association collectif mooy Kasak collectif des acteurs et actrices du Sénégal ma dugg teg gis photo bi ñu def émoji jooy bi et tout ma ne moom lii de dañoo tàmm di comme ni ñuy def ci internet bi rek di rey ñoo xamante ne deewuñu ñëpp naan du dëgg après c'est lañ confirmé que ni dëgg la mu nekk loo xamante ne benn réveil brutal boo xam ne am nañ ko parce que légende moo dem nit ku bëri woon talent ku mënoon li muy def macha allah. bëri na daje tournage mooy tooñ ne ma yow rôle nangu jëkkëru jàmbur lan lay jox xanaa loolu rek ngay joué xam naa sax vraie vie sax loolu la di ma tooñ bàyyil jëkkëru jàmbur et tout am nga talent mën nga am lu bari ci kii ñuy waxtaan on avait des projets mu naa ma da nga ñuul dañ yow foog ñu dem Côte d'Ivoire dem tourner ji di wax yoo xamante ne nii mooy loolu rêve yooyu brisé wu na tey. d'accord mais aussi mu nekk
nekk xale teel a ñàkk yaay ak en plus li nga xam ne mooy yenn paroles yoo xam ne paroles négatives la ci envers ki nga xam ne moom mooy wéyjur bu jigéen te yéen kàddu nga koy dégg. non man li may wax rek mooy Sénégal déjà buñ lay jugé duñu sóoraale sa jaay duñu sóoraale sa papa duñu sóoraale am nga doom duñu sóoraale ndax am nga njaboot ñoom dañuy wax pour wax duñu xam kan moo koy liir ñoom nañu bind mu dem rek nañu wax mu dem loo xamante ne dara leeru leen ci li may wax doomam mooy mu am dëgër laay déjà mën naa ne elle est majeure instant bii nii te na fier parce que yaayam liggéeyal na ko am na loo xamante ne tey bàyyil na ko fi mbooloo mu fi daje témoignage yeeg yëpp ku nekk fier nga ci moom parce que monde cinématique bi nga xamante ne duggoon na ci defu ci dara ñàkk fayda elle a été une personne digne amul lenn loo xam ne mën nañ ko waxal wax dëgg yàlla nit ñi di basé wu ci moom di gis yoo xamante ne nii tourné na ko joué na ko day nekk xaw ma nu ma koy waxee sax dans sa vraie vie nit ñi xamuñu ko di wax doomam tamit li ñu naan jaboot talul sukki te tala dee li mu wax sama doom lay ñaan yàlla musul ma xëy na ñaan googu yàlla nangu na ko tey parce que ku nekk li sa xol rek loolu la yàlla di fa yàlla li nga bëgg rek la lay may. mais aussi tey mu nekk milieu boo xam ne dafa sensible tey Mariam Dial daal di dem xëy na peut-être dañ koy wax que ne moom dafa souffrir en silence ba tey mu génn àdduna mais tey ñi nga xam ne yéen a fi des ak xale yi nga xam ne xëy na ñoom dañu doog a dugg ci métier bi yéen moo ngi leen di dénk pour ñoom ñu gën a xoolal li nga xam ne mooy seen entourage waaye aussi nga xam ne nag moom mooy seen doxalin. ñu def ndànk bëggante parfois da ngay gis artistes yoo xam dañuy daje ci milieu sax duñu nuyonte parce que ku nekk da ngay jaay sa morom affaire et pourtant benn contrat bi lañ am yaa ngi joué maa ngi joué et tout je pense que fu ñu war a daje dafa war a rafet mais ku ne da ngay jaay affaire star ñor di fii joué naa lii tourné naa nii li ma wax rek yàlla rek mooy star tey bu ñu toogee fii ñëpp xam nañ ni nit du dara bu ñuy joué série ba pare liñ naan clap de fin Mariam Dial tey clap de fin séquence am jeex na li may wax chaque jour rek gis nga àdduna pièce théâtrale la et chacun y jouera son rôle fexeel ba nekk vrai acteur de ta vie fexeel ba doo def loo xamante ne nii boo dëddoo wala nga wane ginnaaw nit ñi dundee ak cam nañu bëggante nañu sincère nañu yërëmante aimons-nous vivants sama wax boobu day ñëwaat chaque jour bëggante wuñu dañuy reetaan mais bégguñu dañ lay gis nii cotte la après mooy loolu li lay tax ñu dévoiler ko sa secret yi nga xamante ne c'est interne sa vie boo xamante ne sa propre vie la ñi la jege ñoom ñoo koy génne est-ce que tey bu ñu dëkkoon benn kër boo ma xasee dañ naan dëgg la parce que ñoo dëkk ki ci mbedd bi dañ naan dalaa sosal mais ñi la jege ñoom ñooy génne li nga xamante ne moom ngay def ngay souffrir en silence boo amul mental d'acier tu risques de te perdre. pour mën a comprendre maanaam artistes ak acteurs yi ñoom il faut seen famille jàppale leen avant d'abord kenn di leen jàppale. bien sûr soutenir la nga am famille ñu mën laa jàppale soutenir la wan la ne que ni yaa ngi ci milieu boo xamante ne c'est pas facile parce que tey mën nga jege nit génn télé du ko neex day def le tout pour bëgg la yàq mi ngi lay faagaagal mi ngi lay dugal ay ndëgg sërëx mi ngi lay def yoo xamante ne du ko neex intérieurement liñ naan ma famille d'abord suñu famille ñoo ñu war a jàppale ñoo ñu war a buux tey da ngay dëkk ak nit koñ génn télé da ngay def benn vidéo sax pour moom bu defee benn zem rek bu defee benn kër rek yow raw nga ko fekk c'est pas ça yaakaar naa nit boo dëkkee ak moom wala nga bokk ak moom su réussir yow sa réussite la war a doon da nga war a fier ci loolu mais loolu moo amul instant bii Sénégal dafa metti def fi dara mu réussir dafa metti feeñ fi télé dafa metti yaakaar nañu sax boo génnee télé yow sama benn xarit boo xam te ne da doon def benn émission toute belle benn jour daf ma woo ne ma dama sonn ma ne ko ndax lan mu ne ma c'est parce que mënatuma dugg sax car rapide et pourtant damay def émission pare du ma yor 1 franc mais sama statut dem na ba toll foo xam ne mënatuma dugg sax car rapide ndax boo ko duggee ñu ne moo diw mi xanaa mais luñ ñu teg ay nit lañ dañuy am dañuy ñàkk métier la comme yeneen métiers yi nañ leen bëggante. marié ñëw ma fekk ma samay doom fekk fa xale yu baax ak yi dem yi tey bokk ci tey di Halima Gadji ñëpp xam nañ ne si maîtresse doon na marié maa nekkoon yaayu Cheikh Diagne doon ko si bëgg mu nekkoon xale bu baax nekk xale bu yaru xale bu diiñ xale bu am fulla ak fayda xale boo xam ne xolam rafet na xale boo xam ne li ma gënoon frappé ci Halima mooy waxam barewul ndax ñun artiste fu ñu dajee coow li day bari wax ji day bari mais moom macha allah bu xasee ba agsi liggéeyam lay def su paree dem na duggul soxu kenn nag ndax ñun artiste dañoo bari wax xam ne fu ñu toog ñu tudd jàmbur waaye moom mosuñoo toog fenn bu ñu toog waxandoo ñu si loo xam ne li jaaduwul loo xam ne li yàlla bëgg ko loo xam ne li yonent bëgg ko moom mbiri boppam a ko ñoroon wax dëgg yàlla mbiri boppam kese moo ko ñoroon lu ko waaye waxal lu dul lii waxaloo ko dëgg ndax nag dund nañ ma ak moom ñaari saison te ñaari saison di benn bés yàgg na trop dafa nekkoon di ko liggéey
jam ñaaji boobu wenn kër pareengul woon boobu ñaari appartement ñoo fa pare ñaari kër fa lañ daan fanaan daal ñu liggéey sax matin guddi lañ daan fanaan di liggéey ba set ndax boobu travaux yi ñoo fa nekk moo tax daal ñu liggéey bëccëg guddi lañ daan liggéey mais kenn xamalu ko dara bu guddi jotee nga toog sa salon waxtaan ko war a tourné dem nga tourné su pare sa oto bi pare yëpp ñu ñibbi ba ñaari saison yi jeex yàlla def nag ñaari saison la tourné ak man dafa 3e saison ndax fekk na sax boobu mu ngi Côte d'Ivoire mais jàmm ak salaam dong laa mës a xam ci moom jàmm ak salaam muy xale boo xam ne dugul kenn si dara am nag bu amee nag lu ko naqari dina ko waxtaane ak ka mu xaw yaakaar ne war na ko waxtaan ak moom pour kooku jox ko si ay solution kooku jox ko si xalaatu boppam ndax àdduna noonu la ay nit boo leen nekkee mu am ñoo xam ne dañ laa féete mag nga am loo xam ne xëy na mu ngi lay lënt sa xel mu lënt sa bopp am nga droit toog waxtaan ak ki nga xam ne ki yaakaar nga ne boo waxtaanee ak moom mu am lu mu la apporter genre nit boobu la woon nag maax moom nag wax dëgg yàlla defoon na suñu diggante maamu ak Biram mu tax lool nag neex lool Biram léegi bi may koy jaale dafa tëdd sama kaw dama yaay mu naa ma ñàkk naa sama xarit wax na dëgg xaritam la woon tournage moo ñu boole série moo ñu boole woon ñuy joué li ñuy joué mais ba leen fekkee ñoom ñaar ñu toog da nga naan c'est pas possible da nga naan ñaar ñi est-ce que ñoo bokk ndey ak baay tellement que complice bi amul seen diggante ni ñu jàppoo woon dafa dem mujj gi daf ma yéen dama ànd ak ñoom nag si loolu leen fekk nag si loolu ñu nekk na ñu gëm yàlla ñu solidaire si seen biir Biram mii di frère am ku bëgg diine li ma gën a frappé ci Biram frère am mooy Biram waxtu du ko raw fu waxtu bi jotee man lay woo yaay waxtu bi jot na nañ julli su fekkee ma fekk mu tëdd ma ne ko tey de maa lay yee jógal waxtu bi jot na xale yu mel nag boo nekkee ak ñoom da ngay sant yàlla sa xel day dal parce que li war na nekk xale yoo xam ne xam nañ ëllëg fi ngi jëm fan la ndax fii du dëkk waay fii du kër li ko wane preuve baa ngi nii si digg dooleem si digg ndam jekk macha allah taaru ñëpp di ko bëgg yàlla jël ko mais nag sant yàlla ba alhamdulilah rabbil alamin ndax yàlla dafa bind suñu dee avant muy bind suñu judd ngoon su la joxee ba bés ñëw mu jël la dañ siy sant yàlla mu metti trop nag ndax fa mu ko jëlee dafa metti mais dañ si delluwaat yàlla njukkal di ko ñaan rek ki nga xam ne kii mooy ñu gën a soxla te jëlaat na ko yàlla na ko yàlla xaar àjjanay firdaws yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na yàlla ëffal su si kawam yàlla na yàlla seral ay yërëm àjjanay firdaws wax mbooloo mujj fekk koo fa fekk ñàkk nañ ko baax nag dama koy waxaat de nit ñi xamuñu ko woon nag li mu daan wax ni si net bi fu ne muy wax nit ñi xamuñu ko woon da doon oote pour nit ñi dimbali ko da doon oote au secours mais Sénégal oote au secours bi ak xasa wax la dañ naan dafa nangam fekk du loolu fekk dañuy bàyyi xel si nit ñi il faut ñuy bàyyi si au secours bi nit ñi di def ay nit nga fi bëri yoo xam ne ñu ngi am problème jaaxle xamuñu fu ñuy aw te xëy na sax di nga yaakaar yi nga dem si moom wax ko sa soxla mais da lay jàppee ku ñàkk fayda da lay jàppee ku ñàkk ku tekkiwul dara fekk yow yaa nga am lu nekk sa xol bëgg ko la jàppale bëgg ko la dimbali ngir yàlla dañ dellu soit xel yi te xam ne bés bi du jaas ñëpp siy jaar ku la dimbali sa morom nag si jamono yi ñu toll nii ba nga jàppale sa morom si jamono yi toll ndax jàppale si nag fii lañ ko bëggee nag ndax jamono bi jeex na ndaw yi nañ dellu soit seen xel si yàlla te xam ne bés bi bés day yàgg waaye dina ñëw yàlla na yeex nag yàlla na yeex maa ngi koy ñaanal nag fu mu jëm yàlla na ko gënal fu mu jógee xam nga ñu fa fekk koo fa fekk. waaw noo gisee Sénégal sooy dund duñ la wax wax yu baax duñ la wax wax yu baax soo deewee ñu lay. waaye loolu ñàkk xam sa ëllëg la mooy li wax rek ñàkk xam sa ëllëg ndax nit ku nekk bu la wóoree na yow sa biiru ndey bii la yàlla bind ba mu la say def sa yaay yëgul sa baay yëgul kenn yëgul yàlla kese moo ne kii may def si biir dama koy tàbb mu nekk góor la mu nekk jigéen moo xam ku muy doon moo xam kuy baax ëllëg la moo xam kuy bon ëllëg la mais yàlla moo ko si def yow kooku nga xam ne xamoo nu ko yàlla tabaxee xamoo nu ko yàlla def mu judd yow sa wàllu bopp xamoo nu la yàlla tabaxee nga judd ñëw waaw nañ rafetal nañ waxante lu rafet nañ jëflante lu rafet àddina bi jeex na dégg dafa gaaw du tàggoo dégg doo xool jeunes yi li ñuy dee par bés kenn xamul mu toll ma day taal ndax amatul mag bu njëkk mag ñi rek a daan dee mag nga daan dégg dafa amee jabar mag nga daan dégg dafa amee lii dafa amee lii mais léegi xale yu ndaw yu judd seen biir ndey sax boo demee hôpital dem leen hôpital ngeen xool dem leen Albert Royer ngeen ko xale yu ndaw yi fa tëdd lan moo leen fa tëral ngoon bu kër ga ñëpp bàyyi xel ndax du dal nit war na laa mën a dal yow ëllëg il faut ñu bàyyi xel ndax nag àddina bi jeex na nañ bàyyi waxante yu bon yi waxante si net bi nañ bàyyi waxante yu bon yi waxante si net bi ndax ku nekk boo xooloon si yow bopp yow nga toog nga wax ma tey loo xam ne jaaduwul man ma am ay mbokk am ay doom am ay sët man dina ma metti mais sama njaboot lay gën a metti samay sët lay gën a metti ku nekk boo ko xoolee sa bopp doo wax doomu aadama lu ñaaw
te loo waxoon dama aadama ñaaw si kaw suuf ëllëg di nga ko bëgg a rectifier kanam borom mu lay tëj nga naan su ma yëgoon fekk c'est trop tard ay su ma yëgoon naka nit ñi maytu surtout vous les jeunes ay waay yërmee sa bopp nga ëllëg suñ ko wax fii ëllëg biir bàmmeel dekki day am dekki day am nit ñi nag dañ koy fàtte moo waral ñu waxante lu bon di waxante lu ñaaw di waxante lu sox di yéene nit ñi jàmm kenn bëggu sa morom jiitu la ku gis sa morom yor vélo tey ëllëg mu gaare moto am na moto ginnaaw ëllëg mu gaare oto ñu ne am na oto xaaral ma fexeel ko lan nga koy fexeel te yàlla bind ko avant mu lay bind yàlla bindal la ngay am bind kee la muy am lan la ñuy fexeel au contraire man je me dis diw mi am na oto man je vais faire tout ça tout pour avoir une voiture comme elle man nit ki am oto lu may mën a def ba am oto bi si yoonu siraatal mustaqiima moom laay def corruption bi bari na si réew mi wax ju bon ji bari na si réew mi ñàkk teggin gi bari na si réew mi ñàkk kersa gi bari na si réew mi muy góor di jigéen di mag di ndaw kenn amatu si kersa ñëpp fàttali na dee dekki day am. waaw est-ce que nit morom nitam war na mën a juger nit. mukk si àddina koo juger tey ba léegi ñu juger la xam nga dafa am benn jour benn paa ngi toog mu ne waa man de tribunal bi ñu fi liggéey yërëm naa leen ma ne ko paa looy wax mu ne ma dama gis que ñoom ñu ngi juger est-ce que ñoom dañuy jox nit ki ndam est-ce que wóor na leen ne moo war a jël ndam ma ne ko c'est une très bonne question waaye nag comme ñoo ko choisir comme métier ñoom la concerné loolu duma ci dugg papa man wax nga dëgg de ndax fii koo fi layal loo xam ne leer na dëgg du yoon bés dina ñëw yàlla toog na la nga lay leen diw lii de li nga waxoon est-ce que loolu dëgg la ba kër ga yaa koy wéetawoo te nit ki nag war naa def lépp lu muy wéet ak suñu borom mu nekk lu rafet loo xam ne bu jàkkaarloo boromam dina kontaan ci moom. jërëjëf waaw kay jërëjëf. mais gis nga li may wax sama doom yi ñëw ci dans ce milieu là da nga war a am mental d'acier xam nga lan mooy mental d'acier xam nga acier ni mu dëgëre da ngay am mental d'acier te buñ la gis fu ne ndax ku ñuy gis fu ne kooku la ñuy yomba atteindre milieu bi metti na sama doom wax na lépp sama doom la samay séddoo la ñoom ñëpp ma bëgg mais kii wàññeeku képp kuy actrice Sénégal war ngaa roy ci moom benn am na talent ñaar elle est généreuse soxorul jullite ñett dafay julli dafay topp yàlla ku mu gis dafay xaqataay ñëw kontaan nous avons besoin de ça nous sommes une famille le milieu artistique ku bon mënu faa nekk artiste day généreux muy jigéen bi day généreuse sinon li ngay def sax du neex xale bi am na talent liggéey na ci Sénégal liggéey boo xam ne ñëpp a ko bëgg na ndeyam bëgg baayam bëgg ay mbokkam baax ba bëggaale ñu ñun ñi nga xam ne bokk ñoo moom dara milieu bi rek a ñu doon l'État est en train de nous rendre un grand service copie privée ak statut le statut de l'artiste il faut que loolu ñëw parce que xale yi bu ñu sonnee loolu moo leen sonal mag yi sax sonn nañ waxatuma xale yi ñun métier bi def nañ ci 25 ans def nañ fi lu ne tukki nañ fi fu ne nommé nañ ñu def nañ lu ne mais amuñu xaalis comme niñ ko waroon a amee ñu ngi sant yàlla nag ñu ngi sant suñu borom bu baax mais état bi na speed les acteurs ont besoin de ça ils ne vivent pas comme il le faut ils n'ont pas les moyens il faut que statut de l'artiste ñu valider ko il faut que copie privée ñëw SODAV mun a fay xale yi ñu mun a nekk dans de très bonnes conditions c'est ça le monde cinématographique il faut que ñuy fay nit ñi bu baax il faut que les producteurs et les réalisateurs di fay nit ñi bu baax parce que nit amoo lu dul li ngay liggéey buñ la fayul nga yore sa njaboot war leen toppatoo lan nga leen di toppatooyee te producteurs yi ak réalisateurs yi ils vivent bien donc nañu respecter ñii tax sponsors yi ñëw ci ñoom di joxe xaalis bu bëri
quant à sama nen li ko arrivé j'ai le cœur meurtri parce que une fillette de rien du tout sa première année à l'école pour se présenter moom dafay bégee dafa dër le temps qu'elle prenne ses repères maître bi mbéj ko le maître l'a déstabilisée depuis toute petite elle l'a déstabilisée depuis toute petite man foofu laay wax damay wax rek damay brosser rek bu ma dugg ci détail daf ko déstabiliser depuis xale te depuis xale moom mu ngi wax naan man artiste laa bëgg a nekk ba yàlla def mu nekk artiste ñu ñëwati mu nekk ci milieu boo xam ne y avait des gens yoo xam ne dañ ko doon def naka sudul noonu milieu bi nañu xam ne artiste du bon artiste du soxor artiste du iñaan képp koo xam ne sa xol iñaan a ngi ci nga nekk artiste boo yeboo nga defi leneen parce que une comédienne ou bien une actrice ou bien un acteur ou bien un comédien doit être généreux, doit avoir le cœur propre. J'ai dit à Abdou Kader que ne t'inquiète pas, tu as une sœur magnifique qui a un bon cœur. Je suis sûre qu'elle est au paradis. dina dugg paradis Firdaws ndax xolam rafet na bëgg na nit boo ko xoolee ba ñi ngay njëkk a gis mu ne la yaay boy kooku nit ku baax la nañu jàppale ante nekk en famille bëggante suñu biir te liggéey te arrêté série yi ñuy arrêté comme ça n'importe comment. Tu commences une série mu am succès nga def ñaari saison ñett bu bëree ba bëri ñeent nga arrêté kan mooy loolu. Nigéria seen acteurs yi dañoo gën a ay suñuy acteurs ay Burkina ay Mali ah dinañ ñu raw de Nigéria moom raw nañu moom yeneen dëkk yi lay xalaat moo tax nag nanu liggéey te bàyyi caaxaan parce que série yi nit ñi dañ ciy def ay 1000 saisons te les Sénégalais ont besoin de ça parce que ils ont aimé Maîtresse d'un homme marié, ils ont aimé Pod et Marichou, ils ont aimé d'autres séries. Pourquoi ne pas travailler sérieusement ñu bàyyi di xoqatante di yàqante di soxorante di xeebante ah di ñàkk yéene nit li ko yàlla jox nañu bàyyi yooyu daf ñuy tardé loolu daal laa amoon lu may wax dans l'ensemble di leen gërëm di leen sant parce que nag wax dëgg yàlla kii nit ku célèbre la ku def lu rëy donc bu ngeen fi teewee yoon la mais nag yéen tamit ci réew mi ngeen bokk yéen laay mujjee gis nga affaire yi politique yi bàyyi leen ay xale ngeen yàlla def ngeen nekk ay journaliste dee leen wax dëgg dëglu ma rek xam naa bu baax li mu def ay farfarloo amul fii nit ku baax da ngay honnête di wax dëgg Sénégal dafa war a dem te dara du ko teree dem ndax yàlla ci boppam nee na Sénégal day dem yàlla ci boppam boo gisee ni affaire yi di demee nga xam ne yàlla ci boppam nee na Sénégal day dem bu leen xeeblu seen bopp yéen journaliste yi liggéey leen te liggéey te yàlla tax fa dëgg nekk rek ngeen ne fa fu dëgg nekkul bu ngeen ko mënul wax ngeen noppi mais bu leen fi nekk di def nii mbaa ngeen di naan dama ragal a wax wala du ma wax parce que su ma waxee kii daf may mere wala kii la daf may mere liggéey leen ay xare ngeen demagu leen retraité àddunaa ngi ci seen kanam te bu ngeen doxalul dëgg doxal sincérité di ngeen toll foo xam ne di ngeen yàqal seen bopp man daal samay doom ngeen yéen ñëpp vous savez que je vous adore parce que Sénégal man maa leen deseel ñoom deseeluñ ma dara ñëpp a ma bëgg ñi ma bëgg lu tuuti lañ loolu mënut a ñàkk ci àdduna mais dama bëgg seen liggéey ngeen def ci fulla ak fayda ak sincérité
man daal loolu laa amoon lu may wax baal leen ma ak baal naa leen ñuy ñaanal suñu doom jee yeewoo àjjana firdaws ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barke Serigne Touba ci barke Cheikh Rafal allahumma salli ala sayyidina Muhammad. jërëjëf. aywa.